salaamaaleykum suñu mbokk internet si ñu ngi leen nuyu bu baax di leen ziar di leen wax ni daleen a jàmm seen chaîne Dakar People tey ñu ngi fii Guédiawaye seet si Lamine Samba ci dalam en face dalal jàmm Lamine Samba ñu lay nuyu la bàyyi nga yow mbokk internet. ziare naa Dakar People. waaw maa ngi leen ziare waa Dakar People yow da nga préparé sa. waaw gis nga questionnaire nii. bind ci këyit mel ni mbër mu ñuy def dédicace. gis nga loolu kon da ngaa préparé ñëw. bu baax a baax man na xam nga lu ma sawar. ci ku ma préparé. loolu laa bëgg donc maa ngi nuyu ñëpp. maa ngi ziare ñëpp. maa ngi kontaan ci yéen. diaspora bi. je crois que daaw defoon nañ ko. ren ñu defaat ko. yal nañu yàlla may ñu fekk ay déwén yu bëri bëri ci barke alxuraan. ñu waxtaanee pourquoi Lamine Samba bëgg ay jaay parce que dañoo gis ne tout le temps Lamine Samba dafay business nekk ci bagage yi loolu lan la depuis ba nga nekkee xale nga tàmbalee wala lan la. waaw tout d'abord. loo gis rek. ci àdduna. soit dañ la koy inculquer. dañ la koy yaree. mun nañ laaj ku la jur. mais ki la yar souvent da ngay jër jikkoom. man ki ma yar. suma papa la moom ak suma papa ñoo bokk nday ak baay. ñu koy Alaaji Sadibou Samb. sama taaw moom laa ko tuddee. te xam nga mun nañ bàyyi sax ki la jur. mais des fois gars yi dañ naan ki ko yar. mu yar ma ci liggéey d'abord. bi ci topp mooy ci jaamu yàlla. su ma waxee ci liggéey mooy. damaa ñëw fekk ko mu retraité ubbi quincaillerie di jaay. mais man maa nekkoon. homme de confiance am bi njëkk man la daan bàyyi ci quincaillerie bi man musuma dem gàmmu Tiwaawan musuma dem màggal Touba 31 décembre 24 décembre yooyu yëpp musuma cee dem souvent damay toog ci boutique bi parce que paa bi bu daan dem sax daf may wax ne ma ok kaay bu quincaillerie baa ngi noonu maa ngi dem soo jaayee defal lii dépense soo jaayee dencal lii defal lii ma xam entrée xam sorti su ma nee xam entrée xam sorti su demee du ma bàyyi 1 franc mais ba bu muy ñëw dina fekk ma gérer kër gi jënd joxe dépense jënd mburu renforcer boutique bi ba boutique bi du daanu léegi nag loolu soo ko tàmmee nga nekk ku mel noonu ba yàlla jëlee ko fi même bi mu fi nekkee man dama daan xooslu man peinture naa man ngacc naa foos man defar naa ay koora man def naa lu nekk lépp rek ngir bañ a tàllal loxo parce que moom dafa doon wax ni loo gisee may wax ni griot de père et de mère mais je ne tends jamais la main moom dafa doon wax ni griot géwél bu nekkoon association wala tarixa moom du ci bokk moom xamul géwél da daan wax géwél du jikko juddu la juddu na ko dëgg la waaye du tàllal mukk loxo loolu nag foofu laa ko tàmmee si moom mooy liggéey mooy jaamu yàlla mooy liggéey mooy jaamu yàlla ñemewu maa toog waxtu jot julliwu ma ñemewu maa toog liggéey jot ma bañ a liggéey commerce bi moom nag foofu la ma jëlee waaw dëgg la am na solo mais est-ce que xar yi tamit gars yi ñoom ñu ngi ñëw est-ce que ñu ngi ñëw yow koy waxal voilà est-ce que parce que dama gis xar yi macha allah dañoo ngan laa ilaha illallah boo paree nga dem xool waaw xar mu ñu def peinture bu zone baa ñu takkal loolu xonk jar na instant yi gardien la xar yi abana xëyum 404 bokkul ak ngontum avion ku ko mën ak ku koy jéem du benn man jaayuma quantité qualité laay jaay xasuma ñiy jaay xar coggal mais man jaayuma xaru coggal man xaru yar laa jaay xaru mu ma ci judduwul maa la yar xam naa li nekk ci xar yi loolu moo tax ma ne ñu ci bari léegi tàmm nañ ko damay xam nga keroog bi président Macky Sall di ñu jàngal raxasu dafa ne comme suma naataangoo président de la république xaw ma bu fan ni mu ko defee noonu laa koy defee man dama topp ci tànki galo bi muy jaay ay xar lu nekk am na ko ci xar bës bu nekk am na ko ci xëy na tollooguma ci tolluwaayam waaye man tey dama représenter toute la presse pour à travers man gaa ñi xam ni du benn liggéey rek nga war a def da nga war a boole lu bari xam nga tey à travers man presse bi yëpp dañ ci war a am satisfaction xam ni man su ma neexoon tey mën naa toog sama kër bu tabaski jotee je te donne un exemple Youssou Ndour dafa teg ay xar di ñu ko lebal di ñu ko dagg ñu jox ñu avance tabaski mais mënoon naa ci yem sama ñaari kër ma dem tabaski basta toog mais defuma loolu fi ma toog nii dinaa fi def lu baax dinaa fi jaay dinaa fi leble dinaa fi maye waxuma nag damay maye day leer munoo jaay ñëpp munoo maye ñëpp munoo lebal ñëpp
noonu la demee loolu moo tax ma ne la daanaka am na ñoo xamante ne nii tey dañuy taamu ma jaay leen xar kii nga gis ni suma père la suma mag la sama ndijaay la suma xarit la moom la ñuy wax Bas bu Balla Gaye moom la Balla Gaye di wax père Bas at mu nekk maa koy jox xar te bu ko Balla Gaye daf koy yeewal xar ñeneen ak ñeneen dañ koy yeewal xar lan laa defal Mame Boye Diao le directeur des domaines ba muy commandé ci man ay xar at mu nekk Doudou Ndiaye Mbengue xar mi muy tabaskee maa koy jox Mame Boye Diao moo koy jox Omaro bu Cheikh Béthio moo koy jox Lac de Guiers moo koy jox ak ñeneen ñoo xamante ni nii peut-être moom buggul ma tudd seen tur lan laa leen defal est-ce que man kese man maa fiy jaay xar est-ce que yéen ñii nga xamante ni nii télévision ngeen internet ngeen est-ce que da ngeen di dem ci daral yëpp rek tàllal ñëpp seen micro ngeen waxtaan am na lu tax parce que leer na leen yéen su ngeen defee man émission gars yi nañ leen seetaan est-ce que comprendre di ngeen fa jëlee information parce que dafa raar léegi sénégalais moo bëgg lu yomb xasuma kiy wayaan xasuma kenn nay leer te bu leen copie coller aussi mais lan moo tax sénégalais yi léegi li ñu gën a bëgg ci seen àdduna mooy facilité l'argent facile solu dem wayaan ñëw gars yi loolu lañ gën a bëgg man nag dama bëgg a inculquer gars yi que di seul le travail paye liggéey dong liggéey kese liggéey rek. d'accord am na solo ñu waxtaan itam ci wàllum Jules Baldé Junior comme génn àdduna temps yi passé ñu gis ni waa Pikine ñu gis ni Ama Baldé ñu ko doon critiquer tout le temps ñu naan moom la da ko woon jàppale ak yooyu noonu. waaye yéen ngeen baal ma ci li may wax. Ama Baldé daa jur Jules Baldé Junior est-ce que Jules Baldé Junior daa feebar Ama Baldé moo ko war a faj par force des fois sénégalais yi dañuy tooñ Ama Baldé mooy caatu Falaye Baldé baayam tuddee ko sellu bu ndaw bi ko baayam tuddee sellu bu ndaw yàlla xanaa xamoo la ma Alaaji Mansour Mbaye waxoon laa lay wax mu ne nit mën naa ëpp alal mbokkam nit mën naa gën a siiw mbokkam waaye nit du gën mbokkam mu porté fardeau waa kër Falaye Baldé tëj kër papaam defal ko Ama Baldé bu bëriwul fan lay jëlee xaalis léeg-léeg Ama dina dund loo xamante ni du la ko wax du ma ko wax du ko wax keneen ak keneen farul xaalis day liggéey pour am xaalis te ma wax la benn affaire Jules Baldé Junior yàlla na ko yàlla xaare àjjana woyofal suuf ci kawam mais Jules Baldé mi génn àdduna Ama Baldé mu toog ci télévision mbaa site internet mu ne sama poulain de Jules Baldé dafa feebar première dame dégg ko wala keneen ak keneen dégg ko dem faj ko moom contribué na mais nit ñi dañuy bëgg souvent ku ñuy lëj mbët maanaam ku ñu naan kaa ñu topp ko ba mu sës te boo demee sax Lamine Samba mi ñuy topp noonu amul dépense man fi may toog di wax ak yow nii 10 000 francs nekkul sama kalpe te su ma la nee 10 000 francs nekkul sama kalpe du lu ma denc fii du lu ma denc sama oto du lu ma denc sama kër marchandise laa yoruma xaalis man xaalis bi ma yor tey dama koy dugalaat ci marchandise nit bu ñëwoon fii tey sama mbokk ne Lamine Samba lebal ma 100 000 wala may ma 100 000 ma dem pikiiru joxuma ko 100 000 yi yaa ngi dégg baax bu demee lu muy wax waaye ma nga yeew ay xar yu bari yor ay millions yu dul jeex te joxuma ko te wallahi yoruma ko sama kalpe ñaari junni moo ci nekk mu ngi nii te kuñ ko wax doo ko gëm 10 000 francs moo nekk sama kalpe mu ngi nii marchandise laa yoruma xaalis. dëgg la mais est-ce que ñii yaakaar ñu bokk mbër yi bokk dañoo yor xaalis dañoo am xaalis. mbër yi bu ñu yoree xaalis. mbër yi am nañu ndey. mbër yi am nañu baay. mbër yi am nañu rak. mbër yi am nañu mag. xanaa xamoo avance su mbër moo gën a garaaw ci famille. moom wax la mbër mi ma gën a yab guy gi bu jëlee avance tey balaa mu ciy laal dërëm cana ba lay njëkk a dem papaam jël wàllam yaayam jël wàllam ay mbokkam jël wàllam keneen ak keneen jël wàllam mu soog a ñëw ci nas mi manager am nas jël wàllam bu nas jëlee wàllam sëriñ si jël seen wàll ni sëriñ si jëlee seen wàll mooy mbër mu fi am combat 50 millions amul mbër mu fi am 50 millions man maa la ko wax mbër mu ñuy fay 50 millions dem promoteur avance le 25 millions amul dañ lay dogatee premier bi sax mun naa duun mun nañ la jox benn 10 millions mais après doo gisaat couleur million man maa la wax loolu léegi nag sutura bi nga xamante moom la nit ñi di am moom la gaañ ñi di bëgg di xaaw yi Jules Baldé Junior ni mu sonnee ci Ama Baldé dina yor lu mu ko mën a faj mu téye ko kaay ma wax la ñett yoo xamante ni nii kenn du ko def jële ci ndam après ñu tourner la page boobu ñu dem feneen parce que après
Jules Baldé Junior keneen dina dem xaw ma man la xaw ma yow la xaw ma keneen ak keneen yàlla na yéex loolu la ñuy ñaan nous sommes tous appelés à mourir ñun ñëpp ñun lan lañ defal yàlla ba mu bàyyi ñu fi lu mu def Jules Baldé Junior ba mu def bërki démbu Njaay kan moo dem doomu Serigne Babacar Sy moo dem Pape Malick Sy décès Jules Baldé Junior am boobu am na ko waa Tiwaawoon gëm yàlla même li ñu ñàkk dañ ko gëm bërki démb xalif généralu ban kii cana ba génnul àdduna sëñ Aziz Baye Fall bi génnul àdduna ñu topp ci benn jàmbur nañ ko bàyyi ki repose en paix ñett ngi nii nag kenn du ko def jële ci ndam bankal sa baaraam suuxat mbopp waaw garab gu dee noo koy suuxate nga dem fekk mbopp ab mbopp nga suuxat ko faj ku rep ak yafal màgget ñaata kilifa ñoo jóge fii Sénégal nekk ay kilifa yu mag Léopold Sédar Senghor fu mu génnee àdduna hôpital Val-de-Grâce de Paris foofu njogaan du fa dugg Ousmane Tanor Dieng fan la génnee àdduna Paris Serigne Mansour Sy xalif général des Tidianes fan la génnee àdduna Paris Val-de-Grâce muy hôpital yu mag yooyu bu doon bii la rek ñoom dañuy dellu si waat moo tax ma ne la ñett ngi nii kenn du ko def jële ci ndam suuxat mbopp faj ku rep ak yafal màgget li nga gis ni màgget bu tëdd ci biir kër nga koy jox mu lekk di ko naan ay biceps moom dootoo ko gisati si moom